asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum chers militants sympathisants man seen mbokk président Ousmane Sonko alias Oscar Sierra maa ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci kàddu yu gàtt. waxtaan bi waxtaanu jàmm la mooy waxtaane xew-xewu réew mi li ñu fas yéene waxtaane mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a def muy actualité ci jamono ji lu leen ñu ngi ko ciy wax lu leen ñu ngi ko ciy bind muy convocation bi nga xam ne convoqué nañ ma ko ëllëg bu soobee yàlla ci midi moo war a dem jàkkaarloog doyen des juges ñuy sant yàlla bi convocation bi amee ndax lu ñu exigé woon la ñun suñu bopp ndax it guléet ci histoire u Sénégal ñu jël ab dossier pendant 18 mois wala lu ko ëpp ñemewuñu déglu ki ñu jiiñ ki nga xam ne moom la concerné ñemewuñ ko woo pour déglu ko li tubaab naan entendre dans le fond. yàggoon na te bu leen fàtte ni dafa am lu mu ànd ak mooy nee nañ dañ maa def ci contrôle judiciaire mooy samay sañ-sañ dañ koo wàññi mënumaa tukki daanaka looloo ci wàññeeku waaye maa ngi dox samay soxla di dem fu ma neex waaye mënumaa génn réew diggante boobu léegi lu ne xew na fi ndax def nañ fi ñaari élection yëpp ma nekkoon ci candidat jiite ay liste ngeen wóoluñu yéen Sénégalais yi ñoom ci ndam boo xam ne amul na table waaye ba tey wooguñ ñu woon pour wax ak ñun kon tey bu amee dañuy sant yàlla waaye balaa may dugg ci sujet bi damay njëkk a gërëm Sénégalais yi ndax bi mbir mi amee léegi sama téléphone sax dama ko mujj tëj fu ne du Sénégalais ordinaire du góor du jigéen du xale du ndaw du kilifa diine du haut fonctionnaire fu ne la nit di wootee di nemmeeku di solidariser wu ak surtout di manifester njàqareem may remercier ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci géew politique bi muy li ñuy wax Yewwi Askan Wi rawatina la conférence des leaders nga xam ne tey ci suba def nañu waxtaan bu am solo wax ak sénégalais yi ñu bëri ci ñoom nekkoon ci ay yitte bitim réew sax ku mel ni Khalifa Ababacar Sall wala ku ci mel ni Déthié Fall président Déthié Fall waaye dañoo dakk liñ doon def ñëw donte ci waxtaan nee naa leen jaru ko aajowu ko waaye bàyyi nañu lépp dagg billet avion def lu mat 6000 kilomètres pour ñëw teewe ñu ngi leen di gërëm ñoom ak ñeneen ñëpp ñoom Aïda Mbodj ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñoom Cheikh Tidiane Youm ñoom Maymouna Bousso ñoom Moussa Tine doyen Habib Sy Dianté vraiment ku lim juum waaye conférence des leaders yëpp ñu ngi leen di gërëm leen sant seen taxawaay di gërëm it sama grand frère Malick Gakou ci taxawaay bi mu ci am ci ay communication yu mu defagum waaye di gërëm ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci mbootaayu politique waaye ñu am ci taxawaay wax ci muy professeur monsieur le ministre Mary Teuw Niane ak procureur Aliou Ndao nga xam ne xamante wuñu ci jëmm sax waaye ñëpp gis nañu taxawaayam ñu ko ciy gërëm ci taxawaay bi waaye surtout yéen waa askanu Sénégal yëpp léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa defal askanu Sénégal ndax bu dara amee ba ñu tudd ci Ousmane Sonko ni ci nit ñi di manifesté woo dafa jéggi dayoo amuñu seen fay ñu ngi leen di gërëm bu loolu weesoo nag ñu fàttali leen ndax wax ji bëri na waaye dama bëgg a dalal xel ñëpp lii lu ñu bëggoon ñun la suñu bopp fàttaliku leen ay weer ci gannaaw def naa fi benn émission ak ay journaliste demoon ba ne leen fii léegi moom doyen des juges woowu ma déglu ma dootuma sax signé kaye bi te noonu laa ko doxalee woon moo tax fan yi mu demee ba jàpp date ba ñu yëgal ma ko laa dem def la ma war a def kon ku tolloon foofu xam ngeen ni moom yàkkamti woon na da ngay dégg waa boor bële suñuy wax bëgg a ëlëmal xelu Sénégal yi naan waaw
li tax muy daw moom na dem uyu waaye man du ma convoqué sama bopp doyen des juges moo mën a convoqué mënumaa xëy yenn samay bagage dajale samay avocat ne maa ngi dem tribunal kon su yéexoon ci ñoom la yéexee waaye ñun lii lu ñu yàkkamti woon am na tey lu ne ñu ngi ko ciy wax may dalal xelu Sénégalais yëpp amul lu gën a ordinaire lii bu ëllëgee bu soobee yàlla dinañu xëy dem jàkkaarloog doyen des juges wax ak moom li ñuy wax ak moom ñibbi si fanaan suñu biir kër fii ak semaine prochaine ñu woyal incha allah suñu dox dem defi suñu nemmeeku tuur ñi naan ay su demee dinañ ko jàpp ak dinañ ko lii ak dara amu ci dama leen yàgg a wax ni dossier bii du dossier boo xam ne dañ ma ci jàpp wala dañ ma ci tere nekk candidat dinaa ci dellu si kon ma dalal ñëpp lii lu ordinaire la te lu mënul ñàkk la ñu waroon ko def bu yàgg a yàgg ñoom saa yu ñu leen laajoon ne def leen ko ñuy yox yi naan wóorul ak dëkk bi dafa xaw a tàng ak buñ ko defee xale yi génn ak lu ne donc su yéexee ci ñoom la yéexoon mu leer ci bopp Sénégalais yépp ndax su doon may convoqué sam bopp kon waxatuñ ko te bu leen fàtte nag ni daaw jéeg bi coow li di am ba li ci judd ci damaa jógoon di wuy ji juge man musuma ne duma wuy ji juge dama bëgg ñu déglante bu baax mbokku Sénégal bi ñu njëkkee ñëw ne ma da ngay ñëw par force man leen du ma ñëw ndax dama am immunité dama am malaanu kiiraay boo xam ne député bu ne da koo am te loolu tant que teggiwuñu ko gendarmerie mënumaa convoqué donc du ma dem section recherche looloo andi woon coow li bi ñu ñëwee ne dañ may jël si forcé xale yi taxaw ne du fi amee moo njëkkoon andi problème bi amoon sama buntu kër bi ñu xamee ne du sotti ñu delluwaat dellu assemblée nationale donte niñ ko defee jaarul yoon yéen ñëpp xam ngeen ko waaye ñu dem fexe ba ne mbalaanu kiiraay bi yëkkati nañ ko bi ñu dellu see ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw kenn noo yootiwul bi ñu toogee ba ñu ne ëllëg la mbir mi laa tax def sama kër laa toog def sama live ne leen bu subaa incha allah 9h dinaa wuyu ji kon damaa jóg dekk ci tànk wuyu ñun lànk ne duma wuyu ji looloo andi coow leeg njombeli ba li ci judd ci kon ñun musuñoo ragal uyu juge musuñoo daw uyu juge kay moo ñu doon daw naan su ma leen woowee lii mun na ci judd la mun na cee judd kon ñiy wax di essayer ëlëmal seen bopp xam leen ni waxuñu dëgg loolu moo ko leeralee ba pare dinaa wax nit ñi comme lu ordinaire la lu war a am la dañuy dem uyu ji dina laaj ay laajam dinañ ko wax suñu fulla daal di dellu si waat suñu kër tranquillement kon jarul yenn yëngu yi ñun duñu Macky Sall moom mooy bukkat waaye ñun duñu bukkat ndax gis ngeen li mu defati audition rek nga jël suñu armée bi yëpp li nekk ci Ndakaaru ci alkaati ak ci policier ak yooyu yëpp doyu ko même ñi nga xam ne ñi nga ca formation nekk Fatick jëlee na fa 12 escadrons 900 personnes mu jëlee ko Fatick ci xale yoo xam ne pareeguñu sax formation loolu mooy andi manifestation bu amee yenn jéey di am ndax kuy formé wu pareegul mokkalagul sax nu ñuy yoree arme nga jëli ko andi ci loo xam ne audition kese la mi ngi mel ni Sénégal fi mu ne nii moo raw Mogadiscio mi ngi mel ni guerre civile la ñu nekk ci ab Ousmane Sonko bu war a dem uyu ji juge wax ak moom muy wax ak moom ñibbisi man léeg-léeg damay toog ba si yàgg reetaan jàpp dama naan Sonko bëri nga doole de wala Oscar Sierra boog bëri nga doole ndax boo sëqatee sax waa ji mobiliser armée yëpp ba pare jël avion daw léegi arabe la nee na ligue arabe la dem sommet ligue arabe jël na avion daw conseil des ministres amul loolu yëpp lu ko fi jar kon ñun duñu moom moo tax li may ñaan sénégalais yëpp seen yéeg-yéeg xam naa ko te sori na ci man waaye dama leen di ñaan ngeen dal ndax nous avons un excellent dossier moo tax ma ne leen na ngeen dal la may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn kuy génn na dem doxi soxlaam demal liggéey sa liggéey soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci ma ne leen maa leen ko ñaan loolu ñaan naa leen ko ñaanaat leen ko
soxlawuma ku ma gunge, d'autant que audition amul gunge. Audition du audience du procès. su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu ñëw ci salle ba, waaye lii simple audition la, jarul gunge. donc na ñëpp toog seen kër. te nii ma ko waxee nii noonu la musa amee, même bi problème yi di am daaw ji man woowuma kenn ne ko kay gunge ba. moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale yu ñu doon def naan trouble à l'ordre public mënaluñ ma ci dara, ndax mosuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma. bañ ma bëggee forcer ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance, ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lànk résister. waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne levé nañ immunité damaa jóg dem ne damay wuy ji. kon suba li may ñaan nit ñi, ndaw ñi surtout, bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële. audition man maay dugg ak samay avocat jàkkaarloog juge bi ñu waxante li ñuy waxante ma ñibbi sama kër. loolu jarul génn. moo tax ma leen koy ñaan, ndax xeex bii xel a koy xeex. xeex bi xadar xeexu ko, xadar mooy mujj ci xeex bi, waaye li koy jiitu xel la. ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie, xam nañ ni amuñ dara ci dossier bi, waaye dinañu créer ay provocation. ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbb ci, ñu mën a génne dossier ci biir dossier bi, wala ñu mën a jaare foofu essayé naan dañuy teg loxo ñenn ñi. te loolu jaru ko. loolu mi ngi suñu kanam, dinaa ci ñëw. moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banal la, gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci gendarme ak alkaati ñii mu jëlee leen ci région yi fu ne, yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime, ñëw ba fii ñëpp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla. loolu mooy doon gàcce gi. moo tax ma ñaanaat ko ak kum munti doon, ëllëg du dara, lu ordinaire la, yeggaguñu ci dossier bi. kon na ñëpp doxi seen soxla, ku dul amul soxla na nga toog sa biir kër, ñu dem defi suñu audition ñibbisi. te bu ñu ñibbisee dinaa dellu si waat nag ci loo xam ne lu yaatu la, def benn point de presse waxtaan ak sénégalais yi nag ci dossier bi, parce que foofu la ñuy toll après. bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la, dajale ñëpp waxtaan ak sénégalais ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda, ba pare ay kilifa yu mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde, loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii. loolu yeggaguñ ci. li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw, nañu seetaan suñu gars yi fu ñuy mujje, nañu seetaan fu bët di mujjee gi wandentam. ndax sàcc dënd yomb na trop, waaye fu ma koy tëggee looloo jafe. ma baamuwaat ne leen dossier bii mënuma cee dem kaso, dossier bii mënumaa tere nekk candidat 2024. bu dee nag ci loolu la ñu bëgg a jëm, lii ngeen di ruumanaat, li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal, foofu lañ koy xeexee, waaye du léegi. moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti. jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul, te ñoom ci seen stratégie ci loolu la ñu ne. waa ji xam ne ni jeexal na takk biir njabootam sax tas na mil, lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga. amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mu ngi ci biir njabootam. sénégalais yi dëdd nañ ko, wan nañ ko gannaaw, te ñaari élection yi fi weesu passé na ko, ndax ku jógee 65% tey nga nekk 45% xaw ma 46%, jeexal nga takk ci réew mi. moom loolu xam na ko, moo leen ko gën a xam yéen ñëpp. waaye ku mu yóbbaale la bëgg. déglu leen ma bu baax de, dama leen di wax waxu xel. fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique. stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm. même ñi nga xam ne nitu diine lañ dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg. kon moom ku mu yóbbaale la bëgg. il y a 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos. mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek, xeex am fu ne, guerre civile sax am si, mu profité ci. ñun waruñu ko topp ci loolu. te war nañoo góorgóorlu ngallaawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati, bu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi. fi ma jaar yëpp dama wax ni ñun jàmm lañu bëgg.
jàmm la ñuy dox. kenn mësul gis ñu jóg dem dóor kenn mësul gis ñu jóg saaga kenn mësul gis ñu gaañ kenn mësul gis ñu rey kenn mësul gis ñu tëj kaso kenn. te loolu lépp ñu ngi ñu koy def bis bu ne ñëpp teg ci bët kilifaak sénégalais ordinaire xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax. ku bëgg jàmm du weesuwul loolu. ñoo ngi jóg sol suñu dàll dem di seeti sénégalais di waxtaan ak ñoom di leen waxtaan ci suñu gis-gis ak suñu programme di leen waxtaan di leen déglu seeni jafe-jafe di leen wax li tax réew mi doxul ci yorin gu ñaaw ak ni ñu taylee suñu réew jox ko tubaab yi ak ni ñuy sàccee xaalisu réew mi di ko séddoo. ku bëgg jàmm dina doxee noonu ku bëggul jàmm dina doxee noonu ci jàmm ak salaam. te gis ngeen fu ñu dem ñu jël ay nit fay leen naan leen songu leen saaga leen xas leen sànni leen xeer. kon ñun jàmm lañu bëgg te ñaan nañu yàlla réew bu naree tegu suñu réew suñu loxo da doon ci jàmm ndax réew mu tasaaroo boo si jotee it di nga def 5 ans mandat nooy def ba réew mi defaruwaat ba réew mi nekkaat ci jàmm waaye doo liggéey. kon ñun jàmm rek lañu dox te nitu fitna ci réew mi kenn la te ñëpp xam nañ ko. benn nitu fitna moo fi nekk fukki at yaa ngi tëjaate yaa ngi dóoraate yaa ngi reyaate yaa ngi gaañate yaa ngi sosal nit ñi fukki at ci loolu Sénégal yëpp teg ci seen bët. kon dama ne waxtu wi jotagul na ñëpp tey te dal waaye bis bu ñu bëggee yegg fenn fi bu soobee yàlla lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp téeméeri junni yoon. ndax ku xool nii ñuy def nii xam ni waa ji amul doole de day nappaate. ndax bu dee audition rek dara yëngatoowul nga dem sax ba ci ay élèves yu nekk formation nga dem jëli leen mooy day essayer xëbal Sénégalais yi. gis nga bi ñuy wax affaire budget bi waxuñu budget mbay de waxuñu budget sàmm waxuñu budget paj mi li ñu njëkk a wax mooy 300 xaw ma ñaata milliards pour alkaati yi mun a dóor nit ñi. loolu yëpp ci bataille psychologique bi la pour napp Sénégalais yi pour gëmloo ni waa ji yor na loo xam ne waaye lu raw mars moo fi nekk ci jamono ji yéeg na ko yéegu ko moo fi nekk. tey alkaati yi mu yaakaar alkaati yooyu ay sénégalais ni ñëpp. gis nga Donald Trump bi mu bëggee jaxase élection bi bëgg a bañ ne du delloo pouvoir bi chef d'état-major des armées moo ko ne ñun ay républicain lañ da ngay delloo nguur gi wala ñu jëlee la fi. loolu mooy armée république bi la fi nekkal fi Macky Sall de bu Macky Sall demee ba nar a waroog askan dem ba bëgg a noot askanam ba dem ba bëgg a rey askanam day jaadu waa armée taxaw ne ko lii du fi amee. te gëm naa ni bis bu ñu tollee foofu moo ko defee noonu dina demee noonu moo tax ñu ne leen dañu ànd ak tey ak dal dem audition dellu si jàmm waxtaan ak sénégalais ci li xew ci dossier bi daal di jóge foofu dellu def suñu nemmeeku tuur waajal 2024 lii moo fi am leneen amu fi. may wax nag ni buñ ci tollee nañuy déglonte déglu leen ni dañuy ñaan ngeen déglu ñu. il faut que ñu am discipline parce que léeg-léeg moo ñuy xaw a manqué ku nekk day jóg dañu damay def lii ñoom ci yooyu la ñuy profité di jàpp suñuy nit benn loolu nañ ko moytu. nañuy dégluwante am discipline ni armée amee discipline. bu dara amee ne ñëpp ne tekk bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. fi rek ñi ngi doxee noonu ñii mënuñ ñoo jekku ci seen i tàppale ndax ay nitu complot lañu suba ngoon guddeeg bëccëg ci complot lañu dëkk waaye seen complot mënaluñu dara. kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi di ko ñaan sénégalais yépp ndax mbir mi jeex na ba noppi de ku ñu joxoon 12 ans ñu jox la fukki at ak ñaar nga def fukki at ak genn wàll juróomi weer ak fukki weer ak juróom benn moo ci des kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam nañu am intelligence boobu. te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def ñëpp diversion la bu ñu fàtte lan mooy priorité yi mbokk yi. priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'armes jël ay milliards yi milliards te dina am développement am na yeneen ndax mbir mi xaajul ba jeex jël ay milliards yi milliards dem jël ay trafiquants d'armes leen defar ay marché jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêts la war a gérer
jox leen 46 milliards ñu naan dañuy jënd ay armes te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum. loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ci ñu bëgg a créer ay diversion sénégalais yi fàtte seeni farata nekk ci ay sunna wala ay afdal bu ñu nangu loolu. priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher ak sénégalais yi sonn nañu. man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours maa ngi woon ci àll bi 15 jours sax def naa ko ci àll bi te maa ngi waaj a dellu ci àll bi waaye li ma gis ci àll bi Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na sénégalais yi àq de dina xam ni amel na sénégalais yi àq dëgg. loolu mooy priorité yi mooy assemblée nationale bii nga xam ne néew na fa doole tey néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencé maa ngi ñaan sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député ñu wan leen taxawaayu assemblée tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole. loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui. priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk mu am jafe-jafe te Macky Sall tële ci mënu ci dara. ak suñu ressources naturelles yi nga xam ne jaay na ko toog jàpp ñàmburam. gis nga ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata chaque jour ñu créé la ay faits divers nga topp ci faits divers ya ba ci réseaux sociaux yi sax ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu ñu créé leen ay faits divers léegi ay nit yoo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu ji duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mën a topp kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo nit ñi topp ci di commenter di wax. nañu dellu si ci farata réew mi soo demee ci dëkku tubaab yi da nga leen di fekk ci farata réew mi tey soo demoon ci dëkku tubaab yi seen coow yëpp crise économique bi la guerre en Ukraine la coût de la vie la gaz bi nu ñuy def ba jot si la ak yeneen sécurité. waaye Sénégal soo fi ñëwee ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn fexe ba tasaare ko nag nit ñi nekk ci di commenter suba ngoon bu dégg bëccëg nañu fexe ba dellu si ci l'essentiel ñun ci loolu lañ leen wax. kon li lañ leen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje nag ci lu gàtt ndax it dossier bi du dossier judiciaire dossier politique la day baax ñu wax ak sénégalais yi ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew tey di wax sénégalais yi rawatina nag ndaw ñi lii ñu def nii neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seeni ko jaas dañ leen ne jotagul. bu dee jaaral nañ mbir mi yoon wasalaam buñ ko jaaralul fa woon na woon parce que nag suñuy mbokk suñuy rakk fukki bakkan ak ñeent rot na ci lii est-ce que tey jaadu na ñooñu li taxoon ñuy xeex mu leer leen lii du dëgg caaxaan la te projet bi ñu gëm du ñu nangu ko faagagal ba loolu daal leen si est-ce que dañuy dellu si waat ñaari at ci kan gannaaw bu mel ni dara musul xew Macky Sall ñëw continuer complot daal dina yeggali na loolu du mus a am fii ci Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax.